asalaamaaleykum tey dañuy ñëw ci benn laaj boo xam ne yàlla dogal na laajoon nañ ko fi depuis 2018 boobaa léegi amuñ ci tontu xanaa ñu fàttali ko rek su ko defee tamit bàyyiloo ko xel ñenn nit ñi nga xam ne maanaam mosuñoo bàyyi xel détail yooyu su ko defee ñu mën cee xelaat mën a xamal seen bopp ndax yàlla dafa dogal point bi man am na benn résolution boo xam ne ci sama dund ay année 2014 2015 naax na ci point bi la tàmbalee yàlla dogal comme di julli ci biir julli gi may bàyyi xel baat yi nga xam ne ci laay wax moom laay wax ci biir julli gi yàlla dogal ma seetlu détail boobu damay wax ne sax ci loolu laa jëlee ba di wax ne dootuma def loo xam ne wala dootuma jàng loo xam ne duma conscient ci baat yi nga xam ne moom laay wax loolu tax na ba bëri na ay téere yu ma daan jàng même am na li ñuy tuddee ay xasaayid yu ci baree bari loolu moo tax yooyu lu ci baree bari yooyu taxoon ma bàyyi ko ba dem ba bàyyi yu bari ma daan def am na yenn wérdu yoo xam ne daan naa ko def ca booba te boobu maa ngi woon ci tasawuf bi ma commencé di bàyyi xel ne lépp lu may jëf dama war a conscient ci baat yi di ko bàyyi xel ndax lu ci bari mbir yi day nekk genre automatisme rek sooy jàng da ngay ñëw toog jàng sooy wérd da ngay ñëw rek di wérd comme ni ko nit ñi daan defee ci tasawuf su fekkee tamit comme ci julli tamit baat yi ngay wax da ngay ñëw rek di ko wax noonu sans pour autant di bàyyi sa xel mi ci baat yi ngay wax conscient ci nga xam ne baat yi ngay wax yow yaa koy wax yow sa bopp du rek ay formule yu ñu lay jàngal nga ñëw di répéter formule yi sans pour autant di bàyyi xel formule yi ci boppam baat yi nga xam ne moom la ñuy wax te loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax taaya ñi nga xam ne xam nañ ma te àndoon ak man ci li jiitu bi may nekk ci tarixa yi lii ñoom duñ mën a seede la lii ñoom duñ mën a seede la ci li ñuy wax ci mbiru taaya mooy lii arab di wax at tashahhud xam nga ñun suñ koy jàng fii dañuy wax naan at tahiyaatu lillahi donte bëri na ay formule nag at tahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi at tayibaatu salawaatu lillahi ñu wax ne assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu noonu laa ko daan defee ca ba may nekk ca loola na wax dëgg yàlla macha allah noonu la demee mais nag lii moom yàlla dogal na mu bokk ci mbir yi nga xam ne ci ñoom laa njëkk a yeewu ci wàllu julli lii nii te loolu moom ci njëlbeen ga la ndax ci moom laa njëkk a bàyyi xel ba mu jural ma sax lépp lu may wax ak lu may def ma di ci bàyyi xel ndax mbir la moo xam ne nit ñi dañ koy def te damay wax ne dafa am ay danger yu ci nekk te duñ koy bàyyi xel ndax damay wax ne ñi sos lii ñuy tuddee taaya biñ koy sos dañoo fàtte ne yonent bi ci boppam daan na julli ndax xam nga des fois da ngeen di dégg ñuy wax naan yonent bi loolu bi mu demee ca rañaan ga ma échange ba fa xewoon ci la lii amee woon maa leen loolu wérul parce que loolu nekku sax rañaan mooy al isra bokkul ñoom li ñuy wax mooy bi mu demee ca kaw li ñuy wax mi'raj fan yii sama gis ñuy wax naan Cheikh Mbacké Sakho dafa weddi rañaan mooy voyage boo xam ne guddi lañ ko def loolu mooy rañaan loolu la ñuy wax al isra la ngeen di wax nag mi'raj mooy yéeg ca kaw loolu laa leen wax ne loolu wérul du njàngaleem yàlla amul benn preuve ci alxuraan nit ñi dañuy wax naan soo demee suratul najmi maa leen suratul najmi dem leen fa ay wàcc fa nekk ay yéeg amu fa te kay wàcc jibril la yonent bi yéegul kenn ku ci ne mën na ko vérifier boppam am na vidéo bu nekk ci chaîne bi boo xam ne ci loolu lay wax ma ne leen histoire boobu ñuy wax naan yonent bi daa demoon ca asamaan sa ak histoire ba ñuy wax naan yonent bi dañ ko mboqoon naan ko iqra benn nit bi ñuy wax az-Zuhri dañuy wax ne moo ko nettali damay leen histoire bi ñuy wax naan yonent bi daa demoon ca asamaan sa histoire boobu wérul mooy li ngeen di tuddee mi'raj loolu wérul Isra nag mooy voyage boo xam ne da nga ko def guddi man fi mu toll nii su ma jugee fii nii fi ma dëkk guddi di dem di voyager li ma def loolu rañaan la tudd yegg naa ci guddi gi yegguma ci guddi gi damaa rañaan loolu mooy rañaan c'est aussi simple que ça bokkut ak nag li ñuy wax ay mi'raj li ñuy wax ascension loolu yonent bi defu ko dem ci asamaan sa loolu wérul amul benn delluwaay amul am na vidéo buñ ci def boo xam ne ay tontu lañ ci doon def sax ci ay nit ku dem ci chaîne bi di nga ko ca fekk
mooy li ñuy wax mi'raaj dañuy wax naan ay wër ñu naan dafa war li ñuy wax alburaq ak yooyu ñu cee wax noonu yooyu dara saxu ci benn nit bi ñuy wax az-Zuhri dañuy wax ne moom moo ko nettali te histoire ba muy nettali da koo jëlee ci benn téere bu ñuy wax le livre d'Enoch. le livre d'Enoch waxoon naa ko fi ku ko soxla maanaam soo envoyé message ci numéro yi nga xam ne mooy numéro chaîne bi dinañ la yónnee PDF bi nga mën ko liiral sa bopp. même lañ ca daan nettali naan yonent bi ba mu demee foofu gis na lii gis lii gis lii gis lii ay nettali la yoo xam ne soo demee ci livre d'Enoch fa lañ ko jëlee. ça veut dire que nit ki dafa dem ci li ñuy wax le livre d'Enoch bokk ci li ñuy tuddee les évangiles apocryphes xam nga soo demee ci comme ni ñuy tuddee catholique yi par exemple dañoo amoon ay bible yu bari ñu am yuñ ci tànn canoniser ko mooy 4 yooyu nga xam ne moom la ñuy tuddee les 4 évangiles li ñuy tuddee les 4 évangiles léegi am yoo xam ne nag reconnaître uñ ko loolu la ñuy tuddee les évangiles apocryphes nga xam ne kenn ku ci ne mën na dem dafay recherche ci domaine boobu li ñuy wax nag le livre d'Enoch moom ci évangile yooyu la bokk waa ji nag histoire wala gaa yi histoire boobu nga xam ne foofu la jógee ci livre d'Enoch nga xam ne Enoch day wax na loolu moom histoire am la li histoire boobu lañ jël moom la ko yonent bi alors que loolu du lu wér du njàngaleem yàlla mu nekk loo xam ne ku dem ci vidéo am na benn vidéo bi ñuy wax ci julli wax nañ ko ci am na tamit vidéo boo xam ne ñu ngi wax ci loolu ñuy wax l'ascension boobu mi mi'raaj boobu di wane li ci yàlla jàngale ci surat li ñuy wax suratu najmi mi surat 53 di wax ne foofu ay wàcc fa am ay yéeg amu fa danger bi nekk ci loolu ngeen di tuddee taaya nga xam ne damay wax ne ñi ko sos dañoo fàtte ne yonent bi daan na julli taaya dafa bëri ay affaires yoo xam ne da ci nekk yoo xam ne kenn xamul lu mu doon ay incohérence xam nga léegi taaya soo yeen ci demee suñuy wax ci yàlla comme que kenn ku ci ne ci ñun ñi suy julli wala yéen wax ne ni ngeen di jullee ci yonent bi ngeen ko jëlee léegi dama leen di jox ay exemple su ngeen di taaya su ngeen di wax ci yàlla da ngeen di wax ak yàlla comme si nekku fi da ngeen di wax ci misaal ne attahiyaatu lillahi nga xam ne da ngeen di wax ak yàlla comme si yàlla nekku fi azzakiyaatu lillahi nga xam ne da ngeen di wax ci yàlla mu mel ni yàlla nekku fi attayibaatu salawaatu lillahi nga xam ne yàlla day mel ne li ñuy wax li ñuy wax ghaib mooy koo xam ne dafa absent nekku fi alors que suñuy wax ci yonent bi dañuy wax ak moom comme si moom dafa teew suñu kanam mu mel ni kon képp kuy julli rek yow instant bi ngay julli yonent bi mu ngi teew ba yow nga xam ne sooy wax moom ngay waxal directement sooy wax ak yàlla sooy wax nag di wax naan attahiyaatu lillahi nangam day mel ni yàlla moom nekk fi mooy sooy wax ci yonent bi day mel ni yonent bi dafa teew soo ñëw di wax ci yonent bi looy wax assalaamu alayka ayyuhan nabi yàlla na jàmm nekk ci yow yow mi ñu xibaar wala yow mi ñu solo yàlla na jàmm nekk ci yow bu mel ni yonent bi instant bi ngay taaya moom dafa taxaw jàkkaarloog yow wala dafa teew alors que yonent bi moom bàyyeekoo na fi bu yàgg te loolu nekk loo xam ne lu leer la léegi yéen da ngeen di wax ne assalaamu alayka ayyuhan nabi yàlla na jàmm nekk ci yow yow mi yàlla solo ak yërmande yàlla ak barkeem léegi nag damay ni laaj foofu benn laaj bu simple waaw ni ngeen di jullee ci yonent bi ngeen ko jëlee ba ci ni ngeen di taaya léegi yonent bi moom su daan julli ndax yéen li ngeen di wax nii da ko daan wax ndax julli moom du leer ku dem ci surat 4 verset 102 yow yaay gisal sa bopp julli fan la yem julli ci sujjóot la yem loolu lu leer la ku dem ci surat 4 verset 102 yaa koy gisal sa bopp loolu wax nañ ci depuis 2018 léegi nag su fekkee ne yonent bi da daan julli moom di wax assalaamu alayka ayyuhan nabi yàlla na jàmm nekk ci yow yow mi yàlla solo yonent bi moom su fekkee da ko daan wax moom ban nabi la daan waxal yonent bi moom ban prophète la doon waxal suy wax su fekkee da daan wax ne par exemple que la paix soit sur toi ô toi le prophète su fekkee ne léegi prophète bi moom ci boppam da daan wax loolu ban prophète la doon waxal yaakaar noonu la assalaamu alayka ayyuhan nabi que la paix soit sur toi ô toi le prophète léegi prophète bi moom su dee yéen li ngeen di def moom da ko daan def moom su daan wax assalaamu alayka ayyuhan nabi moom ban prophète la daan waxal loolu di benn question
ngeen teg ci léegi assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin yàlla na jàmm nekk ci ñun ak ci liggéeykatu yàlla yu baax yi léegi nag mu am beneen mbir bu ñëwaat mooy seede yooyu ngeen cey teg noonu di wax ne ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu léegi ngeen ñëw seede ne amul benn yàlla budut yàlla moom kenn la te déet ñu koy bokkaale ngir ñëwaat ne te ñu ngi seede ne muhammad jaamam la di ndawam muy ab liggéeykatam la di ndawam waa léegi ndax yonent bi moom daraan ñëw ci toog di julli di seede ne amul benn yàlla budut yàlla te moom jaamam la abduhu di ndawam ndax yonent bi moom daraan wax est-ce que lii seen xel mës na ci dem wala boog dañoo nekk ci répétition bi rek dañoo judd fekk suñuy baay ak suñuy maam di def nangam ñun ñi ñëw di ko def te alors que yonent bi moom ci boppam julleem ngir yàlla képp la woon li yàlla wax yàlla moo ko waxloo ne ko xul inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin waxal ne sama julli ak sama njaamu ak sama dund ak sama dee ngir yàlla borom mbindee fi képp la mu teg ci ne laa sharika lahu wa bi dhalika umirtu wa ana awwalul muslimin te mu ne déet bokkaale di ñeel yàlla te mu ne moom ci loolu lañ ko diglee te mu ne moom ci loolu lañ ko digalee ba moom mooy ki njëkk ci muslim yi xam nga yonent bi muslim du woon ab sunnit du woon ab suufi bokkutoon ci benn tarixa du woon ab chiite du woon ab quraani bokkul woon fenn moom ab muslim la woon ci islam kese la nekkoon waa léegi ci julli damay laaj taaye boobu ngeen di def ndax yonent bi da ko daan def ak su fekkee ne da ko daan def loolu ngeen gëm ndax moom daraan wax assalaamu alayka ayyuhan nabi su fekkee ne da ngeen a gëm ne daan na ko wax moom ban nabi la doon waxal léegi moom it maam seede yooyu ngeen cey teg ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ndax moom yonent bi moom ca boppam daraan seede loolu ci biir julleem lii ay question la nag laajoon nañ ko depuis 2018 yàlla dogal na boobaa léegi amuñ ci ay tontu ñoo ngi xaar mooy li ma leen di wax rek maanaam li am solo mooy nit ñi nañ dem gëstu ji xam sunnisme bu googu ngeen nekk lan mooy cosaanam da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax naan waaw kii dafa weddi sunna te ku weddi sunna nekkatoo jullit maa leen loolu seen bopp ngeen di nax ku weddi sunna du sunnit loolu mooy wax ji sunna ku ko weddi doo sunnit te man ñaanuma yàlla doonub sunnit yàlla na ma yàlla musal ci doon ab sunnit ci islam diine yàlla ca laa ne te diine yàlla di ciy nekk ay muslim lañ loolu la ma yàlla doon loolu laa doon te sax da ngeen dul xelaat nit du wax alquran ngeen ne moom dafa weddi yonent bi wala dafa génnee yonent bi te xamu leen ne yéen suñ waxee alquran ngeen ne kon dafa weddi yonent bi kon ça veut dire que yéen a ngi tàqale yonent bi ak alquran alors que yonent bi yàlla moo xam le ne alquran mooy waxam innahu la xawlu rasulin karim ci suratu Haqqa yonent bi terme ba ngeen di utiliser ne yonent bi la ka tax a doon yonent mooy alquran jii ñuy wax alquran jii ñuy wax moo ko tax a doon yonent loolu rek la doon jottale te moom moo wax ne yàlla lii rek la ko digal innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati allati harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alqur'ana yàlla mu ne yonent bi ci boppam moo wax ci biir alquran ne man digaluñ ma ludul xale moom lii rek lañ ko digal mooy mu jaamu yàlla bi nga xam ne mooy borom dëkk bii nga xam ne dañu ko wormaal moom mi moom lépp te moom dañu ko digal mu bokk ci muslimi ak di jàng alquran ana seen sunna si dem leen ngeen gëstuñu ko yéen ci diiney omeyyade ci ngeen nekk
l'islam version omeyyade ci ngeen ne loolu du l'islam ab idéologie la omeyyade ñoo ko créé foofu la juddoo dem leen ngeen toppatoo ji loolu li ngeen nekk ak li yàlla jàngale du benn bàyyi leen xel loolu kii jéem a tàqale yonent bi ak alxuraan sa xel fu mu ne dafa mel ni vidéo bii may def nii rek nga xam ne léegi ci maanaam ci écran bii mu jaar ba yéen ngeen mën koo seetaan ngeen bëgg a tàqale vidéo bi ak écran bi loolu kenn xamul lu mu doon yonent bi nu ngeen ko mën a tàqale ak alxuraan te alxuraan jooju mooy message bi moo tax moom mu doon messager alxuraan mooy risaala bi moo tax moom mu doon rasul lu dul alxuraan taxul mu doon rasul yéen ngeen ñëw di ko tàqale naan maanaam léegi alxuraan nit su waxee alxuraan ngeen ne kii dafa weddi yonent bi yéen a weddi yonent bi ci weddi gi ngeen weddi yàlla mënul wax ne alxuraan mooy waxu yonent bi yéen ngeen gëm ne yonent bi am na beneen wax lu dul wax dañ ko doon jottali loo te yàlla moo laaj ne fa hal ala rusuli illa al balaagul mubiin ndax ndaw yi dafa am lu leen wax lu dul jottali gu leer kon da ngeen ñëw ne yàlla déedéet jottali rek waru ko moom tamit am na ay yëfu boppam mu mel ne léegi da ngay yónni nit ne ko demal yóbbu ma message bi soo demee nga wax nangam ak nangam mu ñëw ba yegg si na waaw ah man de lii lañ ma yónni lii mu ngi nii waaye man it nee naa nangam xanaa kon doonatul ndaw lii lañ la yónni jottali nga ko ba pare nga ne waaye man it nee naa dem leen ngeen gëstu ji te dem seetantali alxuraan lii ngeen nekk nii su ngeen ci deewee ci musiba ngeen di dee ndax ci bokkaale yàlla ci ngeen di dee ci weddi yàlla ngeen di dee loolu bàyyi leen ko xel ku seetantalul alxuraan nee naa la doo jug ci weddi yàlla doo jug ci bokkaale yàlla loolu sikki saaka amu ci sunnisme gii ngeen nekk ak ay salafisme yi ngeen nekk nii baleen ko te dem ci diine yàlla di islam baleen ko te ngeen dem tënku ci téere bi yàlla ku ko ci defut soo deewee danga ko réccu ak koo mën a doon ak daraja juñ la mën a jox soo deewee dinga ko réccu incha allah loolu sikki saaka sax amu ci yàlla dafa wax lu leer nañ ci domaine yi képp ku ko won ginnaaw di defi leneen ci sa musiba képp ci nga ne nekk fii di wuta bayal ay nit ak di téye ay nit ak di wuta dëgëral seeni kuréel nit ñi seeni xel di ubbeeku yooyu yëpp maa ngi koy jot di seen kii nu mu tudd seen information yi dama koy jot di seen biir nit ñi ñëw di leen laaj ngeen nit ñoo xam ne kàmbaloon nga leen ban téye leen nit ñoo ñu commencé di yeewu ngeen jéem a ñëw di tuur lëndëm yeewu leen fii diine yàlla ko moom ay mbiru concurrence ak rivalité kuréel ak nangam man de personnellement loolu dara intéressé wu ci sama yoon nekku ci wutuma mbooloo dajalewuma mbooloo loolu yitteelu ma xam ngeen li ma wax li yàlla wax ñi yàlla defal ndimbal suñ ko déggee danañ xam lu ci seen wàll danañ jëm gëstul ko seen bopp gisal ko seen bopp toppal ko seen bopp ay lii ku ko def nangam laak nangam ku weddi sunna yéefar nga ku weddi sunna weddi nga sunnisme te man yàlla naa dee ci weddi sunnisme naa lii kon wax bu jeex la waaw loolu man kay li ma leen waxoon depuis at wax naa leen ko sama jafe-jafe kay mooy yàlla bu ma weddi lu ma yàlla gëmloo yàlla bu ma weddi lu ma yàlla toppaloo yàlla bu ma weddi islam yàlla bu ma weddi njàngale bi yàlla lu dul loolu nag weddi ko moom dafa yomb sax ci man wax dëgg yàlla macha allah loolu moom du lu compliqué bu kenn nax boppam diine yàlla mooy islam li koy jàngale mooy téere bi yàlla te ay téere yàlla moo ko mës a jàngale depuis ba mu tàmbalee ba léegi jarut kenn di sonn te ëllëg yàlla ab téereem képp la ji laaj noonu mu ko waxee yonent bi ne ko fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun téere bi boobu képp lañ leen laaj ëllëg lan la Buxaari waxoon ak lan la Muslim waxoon ak Imam Malik lu mu waxoon ak yooyu yëpp a bokk yem ay caaxaan la kenn du leen ko laaj ëllëg loolu si yeboo na leer loolu si yeboo na leer nañ kenn du leen ko laaj ëllëg waaw loolu moom lu leer nañ la kenn du leen ko laaj ëllëg lu ñëwul ci téere bi du dëgg yàlla ma wax yonent bi ne ko lu ñu wax yi mu jëm ci yow lu ñu wax yi mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq yàlla moo ko laajaat fa maaza ba'da alxaq illa dalal lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer li nekk ci téere li ñu wax yi mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg lu génn téere bi du dëgg jarul ngeen di sonn
ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum